Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillahi wasalla abada ala alladhi bihi lanan huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali. Waaw mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax ku ne sa tur ak sant di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñ kàddu mooy ñun ñuy toog fii ñoo nekk kuréel Soxna Bally Murtada tey nag ñu am benn thème bu ñu leen waroon a fàttali nga xamante ni dañ kaa war a amal altine bi di ñëw di tombeek le 3 octobre ñu si képp koo xamante ni si rek yaa ngi dégg suñ kàddu kon xam naa damay wàcce foofu rek jox soxna Bintu mu leeral kii ni muy demee incha allah. alhamdulillahi wasalla abada xalal lazi bihi lanal huda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare mbokki jullit yépp ku dégg suñ kàddu rek ñun waa kuréel Soxna Bally Murtada daayira ansaaru diine al islam comme ni ko soxna Ami waxe rek ñoo am benn ngan lundi le 3 di si woo mbokki jullit yépp rawatina waa Kër Mbir Ndaw ñoo ngi leen si woo bu baax a baax di sàkku seen teewaay si bis boobu. Soxna Bally Murtada moo fi war a ñëw. Soxna Bally nekk doomi sëñ Murtada di wóolare sëñ Abdou Aziz Gaye daana am mal sax ay ngan daa ko seet ci këram moo nu war a seet si lundi. ñoo ngi leen si woo yéen ñëpp ñu jébbal soxna ma ren kàddu yi kon ñu gën a leeral. Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi ñëpp di leen ziyaare ñu ngi suñu mbokk soxna yi waral jotaay bi dañoo am benn ndaje altine muy kuréelu Soxna Bally Murtada. Soxna Bally Murtada nar ñoo seet si altine le 3 ñu si woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi mboolem waa Kër Mbir Ndaw di woo soxna yëpp di woo daayira Tijaan yi daayira Ñaseen yi Laayeen yi daayira Sikar yi bàyyi ñu kenn ñoo ngi woo ñëpp. léegi moo ngi nar a am 16h fee kër sëñ Abdou Aziz Gaye bayal bu foofu lañ ko nar a amale programme bi di si woo mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yi mboolem soxna yi nekk si dëkk bi ak daayira yi nekk si dëkk bi yëpp ñoo leen di woo. xamante ni si yaa ngi koy dégg rek nga def ko sa yitte nga bàyyi ko xel mooy nekk altine le 3 bii di ñëw xam naa ñëw na ba pare sax mais ñuy wàcc foofu suñ kàddu rek di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Murtada mooy fekk gox yu sori lool xam-xam itam jafe ko lool mu indi leen ban sant lool Cheikh Murtada ri yërmande nu ngi door sant yàlla mi di buur Cheikh Murtada Mbàkke